waa Aïcha nag tey ñu ñëwaat ba tey tamit ci suñu pack macha allah ñu indi leen beneen modèle bi nga xam ne da ngay am benn bool bu ovale am beneen bool bu rond ak benn cafetière bi nga xam ne moom ngay tàngalee ndox ak beneen bool boo xam ne macha allah moom nga yekkal sa àllaaji ak sa benn boolu 24 heures boo xam ne moom ngay def sa lu tàng ñu tegal la aussi benn thermos ak 6 kaas tegal la ci plateau ñu tegal la beneen plateau bu aussi ak 3 sucrières ñu tegal la aussi yeneen ñetti kuddu ñaari kuddu luus ak kuddu ci noir ak ñaari plateau yu ovale yoo xam ne inox la pour dressage la ak 4 kaas inox yoo xam ne macha allah dangay yor ba sonn jox sa doom sonn jox doomam. tegal aussi ay nappe de table macha allah am na blanc am na mor doré couleur boo ci bëgg rek ñu tegal la ko si amaale finition am ci côté yi ak ci digg bi ku ko bëgg mën nga ñu contacter 77 305 04 04. voilà salaamaaleykum ñëpp ñi ngi seetaan ci Yeumbeul TV tey nag dañu leen a indil Ousmane Ba li tax mu ñëw fii nag di indi ay leeral coow li nga xamante ni jotoon na am fële ci Yeumbeul doon impliqué ki nga xam ni mooy Pape Coulibaly ak indicateur bi ak benn GMI bi ñu wax ni ñoom dañ ko tabassé woon à mort ci coow loolu nag am na témoignage boo xamante ni génnoon na ci turu Mame Diarra Bary donc Mame Diarra Bary moom dafa doon témoigner que bi problème boobu noonu di am moom dafa àndoon ak ki nga xam ne mooy Pape Coulibaly te Pape Coulibaly daf ko doon waaj a takk donc nag loolu nag moo tax sëñ Ousmane ñëw di indi ay leeral jëmale ci ki nga xam ne mooy Mame Diarra sëñ Ousmane ñoo ngi lay bàyyi nga nuyu ak ñuy seetaan. maa ngi lay nuyu yéen ñëpp quoi kenn ku nekk sa tur ak sa sant man la Ousmane Ba man maay jëkkër Mame Diarra Bary donc kër gu ma dëkkoon. magu meer woo dafa ma woo téléphone bu maa ngi Mbuur mu ne yow ba xam dafa am benn mbokk Diarra bu ñu rey ma ne ko non non Diarra mbokkam sama mbokk la parce que sama doomu nijaay la quoi donc su amee mbokkam bu gaañu man dinaa si xam dara ma ne ko non non après ma coupé si lendemain sama mag woo ma ne ma yow est-ce que gis nga lu ma gis ma ne ko si lan mu ne ma yow xanaa yoroo téléphone TikTok ma ne ko non non mu ne ma abul téléphone nga dugg TikTok nga xoolaan. parce que Diarra mu ngi foofu di témoin léegi si la abee téléphone ma vérifier gis ko si écran bi muy wax ma capturé ko bon si biir wax boobu amul lu ma déggul quoi dégg naa sa Diarra naan kii sama copain la papa xel bu góor bi nag da ko doon waaj a takk dans une semaine comprendre nga donc moo waral nag ma yëgal sama ñëw fii pour leeral mbir mi moom si buumu sëy la nekk en même temps dafa nekk en état sama jabara dafa ma lew mu ngi si buumu sëy ba léegi tu vois kon donc loolu moo ma jaaxal daal moo tax ma woo presse bi pour wax bi leer dëkk bi xam ne kon man lu ma nekk Mbuur yëpp kon c'est-à-dire que moog waa ji kon ñoo ngi nekk te man xaw ma si dara te alors que maa ngi taxaw si ay besoin am lépp lu mu bëgg maa ngi koy def ay ordonnance am lépp maa ngi koy lijjanti lépp lu mu wax maa ngi koy def moom sama mbokk la papa ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. te lu ma gën a métti sax moom waa ji lu tax ma ne ñoo ngi dund sax waa ji mu ngi bàyyi bien seen kër yaayam waxu ko dara pourtant ko yaayam mënoon na ko wax ne kii si buumu sëy la nekk day sëy donc waa ji mooy ñoom ñaa am nañ contact ñu ngi bàyyi bien dem di ñëw naa waa jaa ngi baagane si biir këram def lu leen neex comprendre nga man su ma ko wooyee daf may menacé donc bu ma demee police comico expliqué leen def plainte alkaati si moom dañ ne ma fanaan fu wóoratul sama mbokk yëpp ne ma fanaan fu wóoratul man effectivement dëgg la. loolu mooy coow bi nga xamante ni yéen ñaar moom moo tax ngeen séparé wu. waaw moo tax ñu def séparation distance bi quoi. moo nga ñoo ñëwal ci coow loolu noonu nañ la demee yéen ñaar seen dëkkin. voilà exactement bon man bu ma ko takkee ba léegi ça fait 6 ans si mois de carême laa ko takk mais wax dëgg yàlla bu ma ko takkee ba léegi daf may menacé de mort arme rek la may jëlal tànga diwlin daf may rey. benn doom lañ am ak bu mu ëmb nii sama doom bi ma am nii yaayam laa ko tuddee boobu xaw ma leen comprendre nga bon bu ma menacé nag mu ñëwatuma fanaan si néeg bi jël samay yére xotti sànni bale ko samay papier ma ñëw perdre néeg bi su ma ñëwee amu fu ma nekk ma fixé wu Mbuur di liggéey sama nijaay woom papam ne ma ay ordonnance am des si taxaw ma ne ko d' accord policier ne ma lu mu bëgg ordonnance yi des si taxaw ma ne ko d' accord chaque instant boobu jour muy def carnet bi moo wéev sage-femme bi hôpital si numéro si boppam lu mu bëgg maa ngi siy taxaw kon donc su wëlbatikoo
ànd ak gaayen bi di dund ak moom sama ginnaaw ba papay xale bu góob naan non kii da ko waroon takk dans une semaine en même temps Mame Diarra naan kii tas na sama yaakaar parce que daf ma waroon takk mu ngi ci vidéo yi loolu daal moo ma jaaxal quoi te loolu il faut yoon def liggéeyam quoi amul lu ma jaralul nag quoi wax dëgg yàlla. donc yow da ngaa gis ni bi waa ji sa jabar la bëggoon takk. exactement te loolu am sax parce que loolu lañ bind si réseaux sociaux yi quoi moom bu muy wax sax loolu lañ bind si suuf moom dafa wax gars yi bind ko suuf kii tas na sama yaakaar dafa ma waroon takk dans une semaine boobu YouTube la nekk page boobu mu ngi YouTube ok léegi papam tamit fu mu waxee ne sama doom bi am na 44 ans moom dafa waroon takk femme bi di génn nii si écran bi man bu paa bi waxee loolu automatiquement dama perte réseau xaw ma fu ma nekk fu ma doon liggéey man mënoon naa ñàkk sama bakkan sax si laa dawee ñëw Dakar dem si guddi laa yegg si moom bu mu yëgee ne yegg si naa Dakar dafa daw ñëw fii sama kër mbokk yi ma ne ko wax ma dëgg parce que ëllëg dëgg day feeñ est-ce que yaag femme yaag waa ji dundoo leen wala mun a ma noonoo dunduñ ma ne ko da nga nekk en état kañ lañ nga jëgg se 3 mois et demi sa biir warul toll nii quoi même médecin suñ la joxee ay garab sax sa biir warul toll nii ak jigéen buy foo ak budul foo ñun xam nañ ko quoi daf ma lew sama soxna la te lii nag problème bi daf ma jaral lu nekk yow du ma si reculer dara. alors problème bi mu amee. ba yow ñu ne la nga dem Mbour. est-ce que yow prononcé nga sa gémmiñ na ko fase naa la. wala mës nga ko wax wala mësoo ko wax. non ku ëmb kenn du ko fase jigéen bu ëmb kenn du ko fase loolu moom mën nga laaj ku la neex si àdduna bi te man ay kilifa ñoo ma jur man maa ngi dëkk Koungheul man sama papa moo ngi tudd Thierno Mamadou Saliou Ba sama yaay tudd Maymouna Bari moom papa moo ngi tudd Thierno Mamadou Saliou Bari papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay mais nag le problème que je pose lii lépp yaayam moo ko def quoi parce que yaayam ay jamono daal ma jaxase ak moom aussi waaw yaayam amul lu mu deful amul pexe bu mu deful pour ma tàqali ko ak doomam mais nekkul moom mooy créer sëy suñu borom mooy defar sëy bi yàlla mooy takk sëy su jeexee jeex na su jeexul kenn mënu si dara daan nañ am problème yàgg na ma jëlee arme trop sax te problème bii nii su ma dem Mbuur daf may rey parce que ñoom moom ak rakkam nday mu ndaw ñoo ñëw menacé ma ak xaritam Ami Sarr ne ma yow yëmbal soo fi taxawee dañ lay boole ak ay bandi ñu rey la. mais ñoom lan moo nekkoon seen problème ak yow. voilà exactement bon dafa am benn xaritam bu ko woo téléphone bu ñuy wax Ami Sarr boobu bu jaara muy kër yaayam bu man wàcc naa ma dem si bitig bi taxaw bitig boobu ma nekk dafa am kër bu mu taxalanteel am benn xale bu jigéen bu ñëw foofu si bitig bi mu koy nuyu ñuy waxtaan nii xaritam bi xaritu jaara woo jaara ne ko sa jëkkër mu ngi fii di wër jigéen di fay caga lu ma wax day leer léegi si laa jógee farma jënd sama doom siro mu ñëw automatiquement si néeg bi jaara attaqué ma commencé ma saaga ay ndey génn si ma yëre xotti sànni lépp sa sànni ko si mbalim foofu koñ bi ñëpp a ngoy gi chef de quartier bi xam na ñëpp xam nañ kër gu ma dëkkoon ñëpp xam nañ ko ba léegi sama yenn bagage yaa ngi foofu demaguma fa parce que police laa bëgg mu dem xool foofu problème bi loolu la mu jëlam ar munam dooy fanaan tàngal diwul ne daf may rey si lande moo fa yëg si kaw dal bi di tëdd pour ñëw ma dugg si néeg bi di tëdd parce que su ma fa duggee mën na ma gaañ te booba may perte comprendre nga samay papier yëpp la bloqué samay këyit doom samay këyit entreprise yëpp la jël yàqate lépp comprendre nga donc problème bi neexul bàyyi quoi parce que kii jabaru jàmbur la si buumu sëy la nekk kon c'est-à-dire lu ma bëggee comprendre kon waaye jabaru jàmbur la nekkul woon daal ñoom ñaar ñoo àndoon bu affaire bi di am fekkeewu ma man lu nekk si TikTok bi rek laa gis ñoom ñaar ñoo àndoon bu affaire bi am ñoom ñaar ñoo nekk moom dem na police ñu koy enquête moom waxuma dara te jour boobu déggante nañ waxuma dara te jour boobu yóbbante naa ko xaalis ordonnance si jour bu affaire bi amee si boppam déggante nañ papam jilleen bu mu gaañoo ku gaañu noonu lu papam dëgg-dëgg gaañoo na bu yàgg sama nijaay la papam bi gaañu nii kii moo takk yaayam bu mu gaañoo nanguñ ma ko wax dafa am benn femme bu nekk foofu si koñ bi woo ma ne ma yow xanaa yëgoo li xew ma ne ko lan mu ne ma papa Tall dafa gaañu Talla Gueye mooy jëkkëru Ndey Diop mooy yaay Mame Diarra Bari ma ne ko man de waxuñ ma ko ma woote foofu après
ñoom ñu ne su ma fi ñëwee dañ may rey su ma ñëwee si dëj bi dañ may rey boobu ki ñu rey ni ñoom ñoo ngi toog foofu si kër gi dama xaar man ba xam dinaa ñëw dëj wala du ma ñëw ñoom dañoo pare woon pour éliminer ma kooku moom xam naa ko. mais ñoom seen problème dëgg-dëgg ak yow fausse accusation yooyu ñu wax loolu nga nekkee ci Mbour la wala dafa am leneen loo xamante ni affaire famille la wala dafa am leneen loo xamante ni moo nekk ci biir te kenn xamugu ko lan moo nekk dëgg-dëgg yéen seen problème wala yow lan nga jàpp dëgg-dëgg que moo nekk seen problème. ok bon man lu ma jàpp dëgg-dëgg suñu problème bu ma koy takkee ba léegi yaayam moom mayul jàmm yaayam ne amul lu mu deful xam nga ñun ay kilifa muy jur quoi ñun si àll bi lañ dëgg ñun lu loxo def loxo mën na ko dindi. moom gëmuloo la sax man moom dinañ gisee moom si boppam bu ñëw na fi dem su guddi mais dafa ñëw mën a ko delluwaat si kër parce que yow instant yi da nga nekk si roxu recherche dañ lay enquête dañ lay wër kon bu ma jege sa papa nee na ma naa la sori jarul sa yow sa téléphone am dañ ko localiser mu jël beneen numéro dugal si piisam si téléphone am piis expresso kon donc yaayam moom mayul jàmm yaayam mooy créer problème bi yëpp. nga ne bi nga koy woo moo waa ji nga xam ne moom lañ reyoon ñoo toogoon. bu ma koy woo téléphone si jouru sarax si boppam xam nga moom wax na si biir TikTok bi ne waa ji woo na ko ne ko yow ba léegi gisu ko mën ko non damay togg laaxi sarax paa bi affaire yooyu jàppal bàyyi mais maa ngi nii di ñëw boobu julli nañ gee ba pare après gee la n'est-ce pas voilà man fekk mu mais TikTok bi laa seetaan quoi lu ñu wax rek loolu laa expliqué quoi ma woo ko mu ne ma xaaral damaa jàpp mu coupé ma. su ma ko wooyee def muy coupé à la fin sama nijaay woo ma ne ma Mame Diarra woo na ma ne ma doo ko jox xaalis ordonnance nangam ma ne ko su ma wooyee du ma jël daf may menacé su ma wooyee na ma déglu man maa ko yor sama doom yor beneen doom boo xam ne juruma ko te moom doomam la di ko fayal école di ko jox lekk di ko jox naan bu ma ko takkee ba léegi mosuma dëkk kër yaayam damaa jël sama responsable jël sama néeg mosuma dëkk sama kër mbokk fi ma toog ni sama kër mbokk la su ma ñaxoon ñoo jël fi nekk dëkk fi mais defuma ko mayuma jàmm wax dëgg fa yàlla jigéen bu la jëlee arme chaque instant chaque 2 mois chaque 3 mu jëlee la arme menacé la non kooku dama doon dégg turam rek ay si moom jaar bu ma ko takkee ba léegi maa doon dégg muy wax jazz te mook jazz boobu ñoo doon génn ay jamono waaw parce que man bu ma koy takk man ba maa ngi dëkkoon Grand Médine Parcelles xaw ma sax fuy yëmbal su ma ko takkee par rapport ak sama yaay la sax mu ngi si bàmmeelam yàlla na ko suñu borom jégal quoi sama frère ñu ne ma non bala nga takk jabar doo coytuwaat ba pare may ne sama yaay ne naa takk bàyyi leen ma takk lu mu bëgg loolu laay def ma takk ko te si biir takk bi benn barak ñu ne ma benn barak la dëkk ma fexe ba xam seen kër ma ñëw te man bu may ñëw seen kër man bu ma ñëwee bu ma duggee si kër yi man damaa tiit parce que dund bu ma leen fekkee la quoi seen yaay si yi lay yëngu du sëyloo ay doomam amul doomam buy sëy si normal maintenant doomam mooy sëy normal te mu ngi Tuuba te kooku ñoom ñaar duñu wax déggoowuñ moo tax mu am jàmm comprendre nga moom mayul jàmm sama soxna ak sama vie privée amul lu mu doon def nag amul lu mu deful donc moo war a moo woo leen pour carte gi leer soxna si nekk si écran bi dafa nekk si buumu sëy sama soxna la. donc yow soxna si yéen ñaar gise ngeen démb ci guddi nga wax donc bi ngeen gisee seen waxtaan naka la demee woon. voilà merci man automatiquement bu ma ñëwee démb parce que man yëg naa ko bu yàgg ñu ngi communiqué depuis Mbour mais maa ko waxul dara dama doon bañ mu reculer wala mu daw wala def leneen leneen loolu laa doon bañ léegi bu ma yegsee fii sama grand bi ne ma tey ñu ko woo ñu xamal ne ko xam nañ lu xew si réseaux sociaux yi ma ne ko waaw d'accord expliqué ko woo ko su la ko wooyee wax ko sama mag bi wax leen ko woo yaayam wax ko yaayam ne ko xaaral ma jox la jaara jël téléphone bi wax ak moom ma ne ko yow naka nga mën a defee lii naka nga mën a témoin lii ak lan nga siq ak waa ji pourquoi de papa yi waa ji tamit da lay takk dans une semaine nga ne ko yow tamit aussi trahir leen ma kii daf ma waroon takk dans une semaine pourquoi mu waat mu ne ma non man ak waa ji ma suñu seq dara ma ne ko c'est faux ma ne ko soo ma waxul dëgg ëllëg dëgg gi dina leer te boobaa da ngay am gàcce man sama téléphone
noppaleegul ba affaire bi jour mu amee sama téléphone monde entier amul ku ma woowul téléphone naa ma ba xam yow yëgoo li xew man affaire bi def ma soog affaire bi daf maa def soog carrément moo waral ma woo leen fii pour leeral mbir mi quoi. sànq da nga wax nga ni biiru ndaw si dafa avancé bu doon day jël ay garab est-ce que da nga am looy njort ci loolu. non dama am lu may njortu kay parce que lu tax may am lu may njortu si biir TikTok bi dama dégg ne moom am na benn page bu ma lire papa am na benn femme bu interpellé seede ne Diarra da doon ñëw fa naan ataaya suukar waa ji woo na ko ne kañ naan ataaya suukar waaye suñu kër mu ñëw fa mu koy gunge affaire boobu si la amee te ñoom dañ ma boole na ay bandi ñoom dañ ma boole na ay bandi ñu ne ma soo fi taxawee dañ lay rey Diarra ak ndey mu taw ak yaayam ko moom tout le monde xam nañ fu kër koñ bu ma dëggoon ñëpp seede nañ ma arme yi ñëpp seede nañ ma yëre yi mu xotti yëpp ñëpp seede nañ ma. donc ba tey ndaw si sa soxna la. jusqu'à présent. te yow tamit dama ko garder comme jabar ba léegi. dama ko garder parce que instant yi jigéen bu nekk en état kenn du ko may baat ko amul fen te may baat nekkul da ngay toog ñu ne may naa la baat ñu accepté non non may baat dafa am charte quoi dafa am yoon quoi comprendre nga voilà ba léegi sama soxna la bu loolu amee dama woote dëkk ba muy sama nijaay yëpp ak ku ma ko may moom si boppam sama nijaay la moom papam gaañu na mais rakku papam mu ngi dund ak ay rakam ñeneen sax ñu ngi dund woo naa ko expliqué naa ko ma ne wax dëgg yàlla jaar dañu am problème mais instant yi affaire bi dafa ëpp chaque instant daf may jëlal paaka maa ngi ñëw dama fanaan si néeg bi si àll bi laay fanaan jamono yooyu maa ngi xëy Dakar mool 8 côté Colobane boo affaire bu problème bi amee mu jëlal ma arme ma woo sama nijaay moo expliqué ko loolu ba pare mu woote dëkk ba yàq sama der ne leen dafa fekk jigéen sama biir néeg sama kaw laal moom loolu la wax waa dëkk ba dem posé waat naa question boobu dem su guddi bu ñu gisee ma ne ko lan moo tax nga wax loolu mu ne ma non maa ngi jégalu mu ne ma loo amul mais maa ngi jégalu ma ne ko waroo koon wax parce que loolu nga wax si loolu nga wax waa dëkk ba heureusement suñu borom day seetal quoi parce que man bu loolu amee bu ñu waxee loolu sax dëkk bi ñëpp nee nañ carrément man xamuñu ma loolu man jàng liggéey lañ ma xamee donc dara la wax taluma saa yu sama kër baay mosuma fa dugal jigéen bu ma nekkee célibataire ba léegi kon donc affaire bi du ma ko mën a bàyyi nii quoi parce que dama si dégg ay kàddu ay mariage pourquoi moom dafa nekk si sëy mais pourquoi ñu ne ko dañ koy takk pourquoi pour lan moom lan la leen wax te moo ngi va et vient ak waaye te man xaw ma waa ji am na accès seen biir kër ñëw bay tëdd foofu na génn ma man laa mu tëdd kon donc yàgg na fa ñëw daal. léegi yow fan nga bëgg a jëm ak moom. non man c'est pour juste que pour yoon def liggéeyam quoi parce que man du ma ko bàyyi nii quoi non man ak moom demoon nañ police comico bu ma jëlalee arme ba problème bi amee ñoom ñoo ma njëkk a plainte ñu ne ma chef de quartier bu woo ma ne ma Ousmane ma ne ko naam mënu ma foo nekk ma ne ko maa ngi Mbour mënu ma sa soxna da laa plainte ma ne ko ma ne ko convocation bi kañ laay wuyu ji mënu ma après demain ma ne ko suba maa ngi Dakar ma ñëw mu jox ma convocation bi man tam ma dem plainte leen bëgguma leen plainte parce que affaire de mbokk la ma dem plainte leen ñoom 3 plainte moom ak rakkam ak xaritam Ami Sarr ak ndey mu ndaw ñoo créé problème bi parce que Ami Sarr moo ko woo téléphone noo ko sa jëkkër mu ngi fii di wër jigéen ak ndey ñu jógee seen kër ñëw di ma menace de mort woo waa koñ bi ñëpp génn di ma saaga ay ndey di wax lu ko neex jëlal ma arme xot sama yére sànni jël samay papier yëpp bloqué te man suñu borom daf maa may doom bu ndey mu ndaw moom rakkam la yaay lañ bokkuñ papa kooku rakkam la te man suñu borom doom bu jigéen la ma may gis naa lii si moom est-ce que man wóolu naa di bàyyi sama doom bu jigéen foofu non kooku d'accord ma quoi. léegi yow actuellement da ngeen am plainte boo xam te ne dafa ne ci yoon di dox wala. waaw actuellement am na plainte bu nekkoon foofu police comico adjoint maanaam moo yoroon dossier bi démb dem naa bu ma ñëwee taj directement laa def police ma ñëw ñu ne ma maanaam lënd lay ñëw ma gis benn agent ma ne ko est-ce que mën naa la expliquer benn problème mu ne ma bisimilah ma woo ko expliquer ko ma ne ko man de dafa am lu xew sama ginnaaw quoi ci TikTok bi mu ne ma lan ma ne ko am na benn soxna bu ngay gis muy wax ci waajur ñu kiri moom noonu parce que waajur ñu kiri man sama yoon nekku si man amoon mo affaire
man sama soxna la am ak affaire xaw ma ko wax dama ko doon dégg rek comprendre nga mais suñu borom suy leeral moom nii lay demee quoi day leeral lépp quoi. léegi kooku moom ci ban yoon la teg. kan si adjoint Mané voilà bon dem nañ fa ñu ngi waxtaan ñu ngi poser question mais après à la fin dañu wax dossier bi dañ koy jàllale tribunal mais boobu léegi dafa yàggu quoi léegi nag moo war la man ma bëgg ñu sulliwaat dossier bi en même temps vidéo yi il est temps que police gis vidéo yi parce que c'est normal quoi. vidéo yi mooy comme yi mujjee génn wala. waaw comme vidéo yi nekk TikTok YouTube tout ça loolu c'est forcé police gis ko parce que kii jabaru jàmbur la kon c'est-à-dire que waa ji moom jabaru jàmbur la nekkaloon daal en même temps dafa nekk en état man lu may wax dama ko teg fu leer nañ. léegi jaara bi ngeen ko woo bi ko sa mag bi woowee. moom lan la jot a wax ak tamit chaîne bi nga xamante ni moo waral nu rey waaj. chaîne bi lu tax ñu rey waaj lan moo ko waral dëgg-dëgg. bon sonal àndoon côté boobu dina la concerné. waaw bon man bu affaire amee jaara bu mu ñëwee dem si guddi dama ko ne yow lu am lu tax waxoo ma ko te ñoo ngi déggante téléphone chaque jour pourtant mënoon nga ma wax ne yow da nga nekk si ay problème de police moo ngi lay enquête chaque instant yaa ngi dem moom démb la ma xamal ne lépp police jëloon na empreinte dem tout ça démb la ma ko xamal parce que tiitaange moo ko waral loolu saa yi ma ko wooyee su ma ko waxee kaa ñu gisee dafa mën a noonu mukk tant que yàlla mooy ma jàmm duñu gisee maanaam d'accord ma ne ko nag mënoo am jëkkër nga nekk en état nekk sa kër yaay chaque instant envoyé ma non loolu mënta nekk quoi soo bëggee ma yor la yàgg naa la yor sama doom yor sa doom boo xam ne juruma ko kon loolu jaaxaluma maa ngi si sant yàlla su baax a baax ku mënoo nekk sa kër yaay chaque instant dama envoyé loolu mënta nekk bon waaju rey nag man concerné ma quoi man si lu ma concerné mooy lu tax jaar ànd ak moom si jour lu tax mu témoin kon moom waaju lu ñu séq daal. moom bon man moom ñu ànd ba hôpital mu toog ma toog man saa yu nekk en état maa koy yóbbu hôpital ñu toog mu jël test mu test ñu ne ko non da ngaa nekk en état ma ne d'accord ñu ne ko léegi da ngay toog 3 mois soog a am carnet maa leen d'accord ma jënd garab mu commencé di naan ñu dem 3 semaines problème am. mu ñëw menacé ma génne ma arme ne dama lay rey te yàgg nañ fi gis ay cas yooyu quoi jigéen di def ay jëkkëram loo xam ne naka su dul noonu daal te man dama bëgg sama bakkan bi man kenn du ma reyee noonu daal bon yàlla moo ma yóbbu Mbuur nag du man bërëb muy liggéey dañu tànn ay éléments yi dem Mbuur far ñu boole ma si may leen merci beaucoup parce que man amu fu may fanaan Dakar fii te du ma dem fanaan sama kër mbokk. léegi 3 semaines yooyu bi mu matee problème am. nga dem. boobu ba tey gisaatoo ko te xamaatoo ndax état bi mu nekk fan la toll avancé bi fan la toll. voilà merci parce que boobu ba léegi gisewuñ démb lañ soo gisee ki ñaa ko gis démb su guddi la dégg na ñu naa mu daw ñu fi parce que dafa tiit parce que man maa ko ne yow lu xew lu tax waxoo ma ko mu tiit. léegi bi mu ñëwee gis nga ni ëmb bi mi ngi avancé. biir bi dafa génn carrément ma ne ko c'est pas normal ak médecin bu la wax combine bu la mënta jox li tegul si norme comprendre nga loolu la. ay ñaata mois la am environ. bon après ay 5 ans parce que jour ma koy envoyé xaalis carnet boobu si hôpital bi nekk mu jox ma sage-femme bi jour boobu lañ ko defaral carnet te carnet léegi 3 mois lañ ko am def na écho première fois 3 fois ngay def écho benn yoon la defagum écho maa ko fay lu ma ko yóbbandee mën na 150 000 si ak sama doom su mu tawat lépp totalement mais daf ma nëbb waxuma dara su ma ko wooyee xaaral damaa jàpp xaaral si kanam ma ngi lay woo affaire yooyu ah kon alors que moom moo ngi nekk ak waa ji te man xaw ma ko quoi léegi lii bu mu xalaatee laa si xam dara lii su amutoon man du ma ko xam su lii su amutoon fii ba ginnaaw suba du ma ko xam. mais yow xalaatement waa ji nga xam te ni bi ñu ko reyee jamono bi ñu ko reyee. yéen seen lañ ko reyee. seen bi ñu ko reyee yow dafa am rapport ak seen diggante wala amul rapport. non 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 kooku mosuma ko teg bët avant ma ko takk moom wax na ma jaas laa doon génnal avant ma koo takk. avant nga koy takk. waaw jaas la doon génnal avant ma ko takk. jaas ak léegi ñaata at la. bon ça fait 6 ans mois de carême laa ko takk mois de carême lay am 6 ans si biir weeru koor laa ko takk si restaurant tel si jumaa ju mag yi foofu laa ko takkee
fa lañ séddale guro ñu takkaat ma yóbbantaa guro Koungheul ñu takkaat ko encore. léegi yow fan nga séntu seen diggante yéen ñaar. bon ku am moom duñ ko libéré moom pour l'instant kooku moom man du ma man xeetu yonent bi laa bokk. ginnaaw loolu. voilà bon fu mu nekk nii il faut yoon def liggéeyam quoi si lii. waaw damay plainte yéen laa doon xaar man dama doon dem police nii man déggoo ma ne lii jaral na ma lu nekk fii ba Kirikor amul problème sama bakkan laa si teg. léegi famille yu waa ji famille Diaz da nga leen di plainte wala. bon pourquoi papa Diaz ne nekk da ko waroon takk dans une semaine te alors que moom dafa nekk en état nekk si buumu sëy moom paa bi fan la teg kàddu googu loolu laa bëgg mu leer ba pare. xaw ma ko ñoom Diaz mosuma fa dem xaw ma kuy Diaz dama doon dégg Diaz lu ma nekk mbóore man wax naa ko de man lu ma nekk mbóore man soo génnee xam naa soo génnul xam naa am naa ay nit yu jàmm si koñ yi foofu sama doom bi yëmbal la juddoo yàgg naa yëmbal su ma dëkk yëmbal yàlla ak ñoom la barki leeru Orxoon man Grand Médine laa dëgg élection si amee sax Grand Médine laay voté man fa laa xam bu ma ko takkee mu ne ma jëlal fi nekk sama yaay mu ngi fii su ma ko soree day am problème ma ne ko d'accord ma jël fi nekk mais bu ma ko takk ba léegi mooy ma jàmm daal yaay mooy mu jàmm carrément. bi nga ko takkee ak léegi depuis bon moment ngeen ko nga constaté ne ci ngeen commencé am problème. non dama ko takk brusquement rek commencé loolu si nekk ñu am commencé am problème ah sincèrement parler si Sonatel laa njëkk a jël foofu nekk. amoon na benn jëkkër avant yow. oui amoon na ñaari jëkkër am na ñaari doom yu jigéen yu mag kenn nekk Maguette Sène la tudd kenn nekk Ndeye Fatou mooy taawam. day faatu mooy taawam tas naa kooku kii takkaat ko muy Moussa Sène papay Maguette mu tas comprendre nga man ma takku ko yàlla may ñu benn leer ma tuddee ko yaayam te su ma xamoon ni du ma ko tuddee yaayam parce que sama yaay mu ngi si biir mosuma ko tuddee doom moom yaayam daf maa bett te lu mu def yëpp gis naa ko lu mu gis yëpp xam naa ko man saalum laa lu loxo def loxo mën na ko dindi. wax naa ko démb doomam moom Jaara bu mu toogee man sa yaay ak ndey mu daw ne la ñu góorgóor bu baax a baax pareegu ma si ñoom lu ma yoon may ma jël pourquoi Jaara wax si TikTok bi ne non kii dafa tas sama yaakaar daf ma waroon takk si semaine bii mu ngi si YouTube bi soo tab YouTube di nga ko gis léegi. est-ce que moom jàppoon ni woon yéen ñaar nekkatoo leen ci buum. non mais loolu ay bal perdu la parce que su ma koy may baat ay kilifa dañuy toog. ku ñu maye mu ngi dund may baat du noonu may baat kenn du maye baat ay nii ku jigéen moom kenn du ko may baat en même temps may baat dafa may seede quoi dafa may norme quoi loolu borom xam-xam yi soo leen laajee ñoom dinañ la si wax ay tegtal yu leer. léegi kilifa yi bi ñu yëgee lii lan la ci wax bon kilifa yi sama papam léegi lañ coupé ak papam moom nee na ma carrément yow il est temps que nga wax lu leer lu mu la doon def lépp. nga wax parce que yow instant yi nii yow lay média bi déglu parce que ñun Koungheul si TikTok lañ ko gisee wala téléphone man am ku ma woowul ñu ma gëj a woo ay 1 an sax dañ ma doon woo ne ma bon kii sa jabar wala du sa jabar may leen sama jabar la kay moom xanaa nekku si bu mu see may leen ankay nekkul andera may leen ankay mais léegi pourquoi muy nekk ak waa ji ba jour bu affaire bi amee moom waa ji ñoo nekk waaw loolu mooy sama problème man moom lu si yoonam. exactement loolu laa gis sax waaye seen kër la dee sapeur foo la ko fekk tout ça comme ñu fees del léegi lu waral loolu moom moo ko jëndali boisson n'est-ce pas boisson bu 250 moo ko jëndali ñu la ko man la mais pour lan. léegi boobu ak léegi jot nga waxtaan ak yaayam. non yaayam mën a moom duñ wax parce que bu jëkkëram gaañoo sax bu rakkam bu jigéen buy sëy Tuubaa bu ñuy wax nabu kooku borom baax la moom ñoom ñoo bokk yaay mais bokkuñ jiko kooku daf ma woo mu ne ma xanaa yëgoo paa bi dafa gaañu ma ne ko non man waxuñ ma dara mu ne ma non léegi xam nooy def woowal sama yaay rek mu nuyu ko quoi affaire yooyu noonu ma ne ko d'accord ma ne ko non man dama fay dem parce que paa bi sama xarit la woon quoi même bu problème bi man ak jaar sax mais paa bi sama waay la quoi ñu ne ma moo woote ba ñu ne ma soo fi ñëwee dañ lay rey jaar ak ñoom ñëpp ñu ma soo fi tegee tànk ñu rey ñu jamate la band yaa nii toog di la xaar barki leeru Alxuraan te man xamaloon nañ ma carrément ñoom man dañ ma doon waaj crime waaye moo tax ma génn yëmbal moo war la ma def plainte moo war la ma def 3 plainte
bon lu may wax nii dafa am man damaa may seede sax koñ kër gu ma dëggoon ak koñ bu ma dëggoon ñëpp seede nañ ma ba si chef de quartier bi waaye jógee seen moo ma joxoon convocation boobu man damaa am ay seede yu baax a baax si koñ bi bon lii su ma métti doon du ma leen woo sax du ma leen déplacé wu sax kon mën naa ko lii na ak beneen manière quoi mais non mais lii mooy yoon pour nit ñi xam ne kii lu mu def nii c'est dangereux parce que kon moom waa ji jabar jàmbur la nekkaloon daal lu am na lu yoon am na lu mu wax si loolu islam tamit am na lu mu wax si loolu waaw man nag loolu laa bëgg ñu appliquer quoi te man du ma ko bàyyi noonu de non lu ma yoon may ma jëlan sincèrement parler wax dëgg yàlla. voilà léegi lan ngay tàggoo ak ñi nga xamante ne ñu ngi la doon déglu. bon yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ñu ma doon déglu ñu ma doon seetaan yëpp yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm kon donc lii c'est pour juste que pour carte gi leer daal pour xamal ne leen carrément ndaw si mu ngi si erreur parce que waa ji da doon dund koo xamante ni jabaru jàmbur la kon donc loolu c'est grave pour xamal ne leen carrément ndaw si mu ngi si buumu sëy dafa nekk en état parce que mu ngi ci 5 mois et demi te su ma fa jógee damay dem hôpital damay dem police pareegu ma si moom parce que samay këyit lépp la bloqué samay këyit doom samay këyit lu may liggéey lépp la del tànc sama bagage mu buub lépp comprendre nga kon donc loolu bagage sax mën naa ko may amul soxlawu ma ko amul problème parce que maa ko liggéey mën naa ko jëndaat mais lu ma gën a importance mooy sama doom ak samay këyit loolu laa soxla te sama doom moom du ko yor moom parce que ñoom nekkuñ nit ñu baax ay nit ñu bon lañ kooku moom amul sax demal ma ñëw suñ taxawee face à face ma wax leen ko ku dem ba am doom yi ko tuddee sa yaay du ko jëf yenn jëf yi kooku du nit kooku baaxul kooku yéene la jàmm jigéen bu la jëlee arme moom musiba la ku lay tàngal diwlin ne dama lay rey ba dëkk bi yëpp xam ko non kooku bàyyi mu dem wax dëgg yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ak xarit yi boutique Sopp Nabi Vaisselle janook station Total bu yëmbal école Angela Davis moo ñëwati andil leen lu bees tàkk boutique Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi di jaay ndabu ceet ay bool tekle ay natte ay mixeur ay thermos ak glacière plastique fontaine ay tasse petit déjeuner ay étagère ak pose-pied waaye mboolem xeetu lu ñuy ajowoo si kër mu jëm si wàllum vaisselle di nga ko fekk si boutique Sopp Nabi Vaisselle. boutique Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi day def itam vente en ligne en gros détail ak livraison partout à Dakar mbokk yi Sopp Nabi Vaisselle ngeen mën ko jotee si 77 305 04 04 wala 78 179 76 57 wala Sopp Nabi Vaisselle @gmail.com wala sax si sunuy plateforme digitale Facebook ak TikTok Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi di ubbi ay buntam bés bu jot de 8h à 18h.